looy wax waa Sénégal looy wax waa Guédiawaye ginnaaw bi ñu nuyu Cheikh bu baax a baax a baax. auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw bu ma sant yàlla julli ci Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam sant samay ñaari waajur sant suma sëriñ sëriñ Bassirou Bara ñaan sëriñ Mountakha Mbacké mu yàgg loolu déwén njabootu waa kër Alaaji Malick ñu yàgg loolu déwén njabootu Cheikh na Cheikh Sadibou murid Tijaan Xaadir Laay Ñaseen Baay Laay ñëpp maa ngi leen sant leen gërëm rawatina waa Guédiawaye gi nga xamante ne ñoo bàyyi seen yi ak supporters yi nga xamante ne aussi ñuy bëgg Balla Gaye mais bala maa sori damay am benn appel bu may lancé rek ginnaaw nag lamb mooy suñu cosaan lamb lañu am mooy suñu fête nationale ñu war a jëm le 1er janvier dama bëgg Macky Sall musul seetaan lamb fii ci Sénégal. waaw mais damaa bëgg mu ñëw seetaan si. le premier. président de la République damaa bëgg mu ñëw seetaan si. ak opposition bi yëpp ñu xam ne Sénégal. benn la. lii mooy suñu fête nationale. opposition bi Macky Sall ñoo ngi koy woo mu ñëw seetaan combat bi. te loolu ñun jeunesse bi lamb lañ am lamb lañ bëgg lamb lañ fonk mooy suñu cosaan amuñu lenn lu lamb mais nañu ñëw Macky Sall maa ngi koy woo mu ñëw seetaan si. di nuyu suma staff ak sumay encadrement bu baax a baax di nuyu Abdou Aziz Alla Ndiaye bu baax wàccuwaayam dafa yokk lépp lu mu ko sant ak gërëm ko ñaanal jàmm bu gërëm suma père Diaw bu baax a baax ndax gis ngeen coono yi bàyyi ma jigéen bàyyaale nga xam ne suma lépp la maa ngi koy sant di ko gërëm Massata maa ngi lay sant bu baax di la gërëm Babacar Diak Amadou Gueye Cheikh Mbacke Kabou Ahmed Naar Mbaye Diop Talla Mbengue Modou Fall Pape Mama Andaw Ndiaye maa ngi leen di bëggee bu baax a baax rawatina école de lutte Balla Gaye maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax di leen gërëm di gërëm monsieur le maire bi fi jógee Ahmed Aïdara di gërëm Ilimane Lam suma xarit suma nit suma lépp vraiment gis nañ coono ñu ci daj rawatina waa Waalo bu baax maa ngi leen sant suma waa dëkk waa Casamance bàyyiwuma fenn waa Fouta waa Thiénaba maa ngi leen di bëggee bu baax a baax waa Mauritanie suma mbokk chrétien yi damaa bëgg combat bi ñu ñëw ci incha allah damaa bëgg ñu ñëw ci xam ne Balla Gaye numéro 2 woo na leen di nuyu nag supporters yi nga xam ne soo ba léegi ñu bàyyi seen yitte ñëw di seetaan Balla Gaye numéro 2 maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen jox seen wàccuwaay ñu war a dem le 1er janvier di ci ñaan yàlla yàlla bi ñu ndam di gërëm mbëru Guédiawaye yëpp ñu fi teew bàyyiwuma kenn du jaar na fa la de guerre mu ngi fi Ngaaka Blindé mu ngi fi waaw gis nga Jackson mu ngi fi Aliou Seyde mu ngi fi Ama Sène Junior mu ngi fi Sokosi mu ngi fi coach su Lamine Faye mu ngi fi maa ngi gërëm sama coach aussi tamit gii maa ngi koy sant bu baax te di gërëm gis naa liggéey bi kontaan naa di gërëm Khadim suma entraîneur boxe maa ngi koy gërëm di gërëm waa Kaaba waa Asfa maa ngi leen di sant bu baax baax a baax di leen gërëm di gërëm Guédiawaye gi yëpp nag képp ki nga xamante ne rek nga Guédiawaye yàlla defal na tey nga am succès di gërëm Thiat Seck nga xam ne jaar na fi def devoiram kon donc maa ngi koy sant bu gërëm di gërëm mbëru Guédiawaye bu ma limee naa jiw Adama Ngom mention spéciale Adama Ngom famille Ngomès maa ngi ñoom démb la tey doog a ñëw di gërëm famille Sakho yëpp famille Ndiaye maa ngi leen di bëgg di ñaanal jàmm école de lutte bi yàlla defal leen ndam di gërëm Lamine Golo nga xam ne suma ancien la maa ngi koy sant di gërëm su ko siim di gërëm Sa Kees mention spéciale di gërëm Boucher nga xam ne sama xulo waaye sànq ba ñëw xulo la nga sonn kon nag vraiment Boucher ñëpp xam nañ ne li mu mel ci man jàmm rek laa ko ñaanal bëgguma sax di ko gërëm di gërëm Liiru Jaan suma mag day fanaan ci bundu kër yaa ngi dégg aw ma fayam di gërëm aussi tamit booy yi nga xamante ne ñooy fanaan sama bundu kër suba ngoon bu dégg bëccëg aw ma seen fay waa golf sama dëkkandoo yi maa ngi leen di baal wax di gërëm suma famille di gërëm suma famille yëpp bàyyi ko kenn bu ma limee dinaa juum ndax man àdduna ñoo may ñaanal àdduna ñoo may si ak père Diaw maa ngi gërëm sama mbokk balanta yi sama mbokk saraxule yi sama mbokk bambara yi waa Touba waa Tiwaawan waa Gambie waa Guinée Bissau man ñëpp may ñaanal waa Mauritanie incha allah maa ngi préparé
Balla man li ma seetlu mooy xam nga bërki démb lañu daje TFM mais buñ la fa fekkee Balla Gaye bu sévère lañ fa fekk Balla Gaye bu tëj boppam waxul ak kenn xoolul kenn wax naa sax keroog te man bu ma la dékkaat micro nga wax mais kenn da ngaa lànk ka ndaar ne doo wax fas sa kanam mais tey damaa gis Balla Gaye 2 boo xam ne dafa firi happiness di fecc di fo di ree diggante bi lan moo fi soppeeku wala combat bi jegeñ bi la wala lan la Balla yëg fi mu nekk nii. non dara soppeeku ndax xam nga ku xam Balla Gaye numéro 2 ambiance moo ko mën kaf moo ko mën daa fu mu war a kafe daa fu mu war a état yàlla dogal na dama ñëw fekk samay supporter fekk samay am di jàmm moo war leen a bëggal te leen a bëggal ci moment bii nga ma fekk nag moo war leen a bëggal ci nga ma fekk moment bi ma fekkoon foofu du yoon wax dernier xare ba dar la woon yàlla dogal na nag xëy na antu mais nag ñëw naa fekk samay supporter am di jàmm maa ngi leen di bëgg di gërëm na waa GFC bu baax a baax ay yi fi ñëw ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm maa ngi dégg ngaa ko blende moom c'est mon ami personnellement moom borom baax la dañuy jokkoo dañuy am Géejawaay la dëkk waaw moom du ngaaga te du ngaaga blende mais ñoo fa Saliou Khoule mais tey defe naa fi mu nekk nii nag ay fan yu néew a des sa combat ak Balla ak nga am moom mooy Boy Niang Boy Niang numéro 2 dégg nga démb déclaration bi mu def kera seen face à face ñëwlu ne na daa am lu ko téewoon waaye démb tontu na ci loolu leeral na ko mais nee na yàgg moom la mu la waxoon ba tey jugu ci bu dee daa am loo ko guuxal bu ginnaaw maanaam bu dimanche boo mënee jël ba kanam na nga ko jël ndax moom bu mënee jël sa bos du ko jël maanaam da koy jël. waaw maa ngi gërëm Demba Ka bu baax a baax. waaw waa KPE maa ngi leen di gërëm baax di gërëm Aliou Sall aussi tamit maa ngi koy sant baax di ko gërëm vraiment di gërëm Malick Gakou suñu mag suñu kilifa ak Néné Tall. waaw yow micro baa ngi koy gërëm bu baax a baax. waaw man nag Babacar Lamine. waaw. lamb kenn ñaanu yàlla jël bakkan kenn xam naa ne bu dee bakkan yi moom xam naa ne duñu bëri ginnaaw papaam wax na bu ñu bëree 5 minutes te daanuma mu jël bakkanam moom bu ñu neree jël bakkanam aussi tamit day métti nañ leen defal nañu ñaanalante jàmm ñaanalante loo xamante ne moo am solo moo am njëriñ lii liggéey la liggéey boo xam ne kenn ku nekk da ciy tedd am lu mu jël yóbbu ko ci kër ay bakkan soxlawuñ ko foo la kafree te incha allah bu neexee yàlla bu xeexee ma duma ko bu bëree ma daan te sax bu xeexee ma duma ko bu bëree ma daan man nag li ma bëgg man loolu bëgg duma bu pare daan da nga koo bëgg duma daan nga duma Boy Niang ba pare daan dama ko bëgg a duma bu pare daan loolu dama ko bëgg a duma daan ko mën nga loolu dama ko bëgg a duma ba pare daan ko Boy Niang